salaamaaleykum wa rahmatullahi mbokki Sihhatul Jism wérgu yaram ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci turu sëñ Mor ak Serigne Ousmane Cissé doon laajte wàllu asma lan moo koy sabab ak bu dee nekk na jàngoro boo xam ne mënees na ko saafara ci fajum wolof yan moo koy saafara incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp ci turu sëñ Mor sëñ boobu di laaj ci wàllu sofe sofe day sëñ bi lu xoromu la li nga wax noonu day nekk na ci yéeme na lool waaw yi koy waral it doo bëri na trop yi da nga dul dem mu yàgg sax ñu ne da ngay naan benn sabab du am benn sabab sax ni mu lay dalee da ngay gis ñi mu dal leen dem tuuti mu dëñ doo faj doo def dara man mii di wax ak yow xam naa ci dara yi koy waral nag boo gisee dara ñu wax yu bëree bëri rek xamal ne sabab bi leerut dëgg-dëgg waaye dina am yu ñu soupçonné yoo xam ne dañuy wax ne mooy tax sofe boobu di am yu bëri da nga gis muy yoo xam ne góom yi it ay façon la nga gis muy góom yu yaatu waaw def lu weex noonu nga gis yi moom def lu xonq noonu nga gis yi nekk yu sew yu mel ni ay picc yu sew nag def ca cat sa nag def yu bën muy métti xeeti herpès yooyu waaw daal loolu la jëlee la nag su ko defee nag yi koy waral yii ci tawat la yii du tawat comme ni ñuy dundee ndax ñi nga xam ne dañuy seere léegoo-léeg seere yu tar yooyu loolu léegoo-léeg mën na leen dikkee sofe yooyu seen gémmiñ yi sofe wala ñi seen yaram di tàng lool tàngoor yaram boobu moo xam ci si biiru la feebar wala sax yeneen xeeti tawat yi nga xam ne day tàng yaram lool ma leen dikkee man leen indi sofe yooyu ñenn ñi seen yaram néew doole mooy yaram wu néew kàttan néew kaaraange ñooñu soldaaram yooyu nga xam ne amatuñ doole ci wàllu yaram di aar wàllu tawat yu bari yooyu ñoo néew doole mën naa dikkee noonu nga gis gémmiñ gi sofe noonu ñenn it jafe-jafe lekk mu rees la ñuy am noonu nga xam ne tey li ñuy lekk dana am diir bu yàgg ci seen biir du rees loolu mën na tax xeeti gémmiñ yooyu di sofe noonu ñenn ñi lekk yu forox yi lekk yu forox yi am na ñoo xam ne suñu lekkee lu forox rek def ko wala suñu lekkee kaani saf yooyu wala poobar waaw yooyu suñ ko lekk dañ koy gis gis nga limon bi am na ñoo xam ne fuñ ko naanee da ngay gis dañ gis loolu noonu yow limon yi fuñ ko naanee rek da ngay gis ñu fan yooyu ñu yëg ko wala yuñ lekkee kaane fan yooyu da nga gis ñu sofe lool wala sax lekk lu tàng ñenn ñi ba tey lekk lu tàng la leen dikkee surtout nag nga lekk lu tàng lool naan lu sedd waaw nekk lu tàng ci saasi rek naan lu sedd yooyu buñ koy def surtout ñenn ñi café yii suba buñ koy naan nii café bu tàng lu tàng ataaya café ba ci lekk yooyu yëpp suñ koy def dana leen dikkee xeeti sofe yooyu noonu ñenn ñi nag ci jafe-jafe wàllu dundin comme li ñuy dundee benn li ñuy lekk yu amul benn vitamine wala sa xeeti stress yi da koy def ndax ñu danay def loolu xeeti bopp yóbbu yi nga xam ne sa xel mi nekkatu fi waa ngi ci bëgg-bëgg yee karang-karang yooyu ndax toujours li may wax yooyu day fausser organisme bi yaram doon doxee da koy dindi su boobaa nag yu bëree bëri xeeti mandarga yu bëri da nga koy gis ci sa yaram loolu ci la bokk ñenn ñi siti comme tawati siti yi dana koy def ko gis tuñ yi xar wala yu mel noonu da leen dikkee loolu ñenn ñi li nga wax na brosse comme xeeti brosse yi ñuy brosse wala yenn xeeti brosse dentifrice sax pâte dentifrice kon dana koy def loolu mën na indi jafe-jafe boobu ñenn ñi même di brosse ba mu yàgg nga bàyyi ko boo ko defee rek fan yooyu mën na laa dikkal lu mel noonu ñenn ñi li ma wax ci wàllu lekk yi comme xeeti ferñeent yi lekk lu mel ni fer li mu dafa manqué fer comme animé néew doole yu mel noonu mën na tax léegi muy sofe noonu gémmiñ gi sofe noonu wala sax vitamine comme surtout vitamine B boobu vitamine C yu mel noonu
vitamine B12 boobu su fekkee dafa manqué ci yaram mën na koy indi lu mel noonu ba ci acide folique boobu maanaam daal mooy anémie yi nga xam ne rek moo ëmb anémie xeeti anémie yooyu su fekkee nit ki da koo def rek da nga gis léegi gémmiñam gi di sofee noonu wala sax jafe-jafe ci wàllu hormone yi mooy soppeeku surtout yenn xeetu soxna yi suñ nekkee jigéen ñi wérul danañ koy gis wala sax ñu nekk ci seen fan yooyu ne demee ba jot ci seen fan yooyu noonu da nga gis soppeeku boobu muy soppeeku seen yaram maa ngi leen andil léegi xeeti sofe yooyu ñoon ñi sax allergie wala sax saaru allergie la leen def boo xam ne lu ñuy lekk wala lu ñuy def wala yu mel wala xeeti infection yi sax tawat yooyu doomu jàngoro boobu de wàlle noonu ci wàllu naan yi nga xam ne mooy na mën a dal ci foofu dal ci may def saaru borom bopp yeeg xeeti angine bi waxu yeeg yu mel noonu mën na feeñ ci gémmiñ yooyu ba tey xeeti herpès mais picc yooyu nga xam ne mën na fekk ci feeñ ci suufu nit ci wala sax mu ñëw feeñ yooyu ci gémmiñam mooy yu sew yooyu cat picc yooyu nga xam ne day def sew def ay bën-bën di métti lool yooyu mën naa am muy loolu wala sax muy ñenn ñi moom ya nga gis yenn famille yoo xam ne loolu da leen di yàlla xëy na ci seen bindin moom am na famille boo xam ne loolu da leen di dal yaatu ci ñoom lool ñu la ko gis loolu mën na leen di dal gis nga yii yëpp ay yiñ duut baaraam la wane ne yii yëpp mën na indi sofay yooyu ak yeneen sax yu bokkul ak moom su nga defee nag lu dëgër bopp la te naqari faj léegoo-léeg da ngay faj ba sonn nga bàyyi mu wéral bopp da nga gis garab gu ni nga def waaye soo bàyyi rek mu wéral nga bàyyi ba mu yàgg mu wéral boppam waaw loolu it mën na moo tax doy na waar lool dina wér te kenn du ko faj di nga faj it mu wér léegoo-léegi da ngay faj ba sonn mu door a dañ waaw su ko defee nag faj gi it ñaar lay dem bu fekkee dama am doomu jàngoro yu ko waral moom am na ci yenn xeeti safa yoo xam ne feek doomu jàngoro yooyu génnul ci sa yaram parce que wecc moom loolu dañ faaw kon lay waral loolu doomu jàngoro yi da nga koy faj moo tax faj gi day am ay façon da nga faj góom yi nii sofe bi noppi faj nag li tax muy sofe noonu waaw su boobaa nga door a mën a am jàmm waaye su dul loolu man nga bañ am jàmm boo ko fajee mu wér day dikkaat su fekkee ci xeeti tawat yi moo koy def bokk na nag li nga xam ne moom man gis naa ne seet lu ne wet gu ne jaar na ci waaye yii moom lu ci baax la lool ci wàllu sofe yi góomi gémmiñ yooyu sungufu xorompale ngay am def ko sunguf léegi am neb-nebit moom it boo amee sunguf bi léegi am loolu ñu alaam mooy xorom boobu xeetu xorom boobu noonu alaam muy xaw a forox su ko defee léegi sunguf bi da nga am ci kudd bu ndaw ci sungufu neb-neb bi am ci kudd bu ndaw ci sungufu xorompale bi am genn wàllu kudd bu ndaw ci alaam bi moom day gën a néew parce que moo gën a for yëpp da koy wàññi lu yem su ko defee def ko ci genn wàllu litre ndox baxal ko ba mu ñor xom nga seggoom set su ko nga teggoom si waaye ko mu sedd nga seggoom set di ko góox loolu moom lu sofe bi dëgër bopp boo ko defee ay fan mu tàggoog moom su ko defee nag jéem a xam nag bu fekkee jàngoro la ju la koy def nag nga jéem a xam jàngoro juju su ko defee ñu faj bu dee siti ñu faj ko bu dee xeeti herpès yooyu picc yooyu am na yu koy faj wala xeeti infection yooyu wala bu dee manqué acide folique yu mel noonu nga ak vitamine B yooyu nga jéem a nag seet lekk yi nga xam ne moo am yooyu wala yi am fer